may wax ni yéen ñi nga xam ni yéen xale yi tukki dem ci réew moo musta dem am fa alal joo musta am dellu siwaat fii nga jóge woon àndat ak say moroom ca na nga daa àndee ak ñoom moo leen gën a jafe képp koo xam ni ci nag yàlla dogal na yow ci sa bopp nga tukki bitim réew dellu siwaatal sa kër baay fa sa ndey nekkandi fa sëy nga def fa teraanga sigal sa ndey sigal sa baay sigal say bokk sigal say dëkkandoo door a def la neen loo man di def jamono bii ñu ne bari na ci ñoo xam ni ñu ngi tasaare seenum njaboot te yëguñu ko yàlla dénk la ay soxna nga am cay doom yooya am ca ñoo xam ne yàlla may na leen saa su tukki ñu dem bitim réew jox la tuut ci xaalis wala ñu jënd la mbàjj mu yees wala yére jox la tuut ci xaalis ak bokk ya foo dem ngay gërëm sa doom ca tukki te am na doom yoo xam ne yi ba kooku tukkee ñoo fi nekkat ñooy ànd ak yow di dem tool bu sàkkee daanoo ñoo ko joyanti néeg bu daanu ñoo ko joyanti boo musaa yónnee ñoom ngay gis boo musaa wopp ñoom ngay gis bu ngeen deetee gërëmati ñi tukki dee leen ci boole ñi nekk nag yéen ci kër gi jëkk ndax loolu am na ci solo may faral di wax ni dañu ni nit nitay garabam may nit ak niteem mooy garabam ndax nite ga moo koy niital la ko war niital ko la ko warul niital ko la muy bañ nite googu nag boo bëggee nit bëgg la nite ga waral ne nekk nit ka mbëggeel gaa koy lekk ba nite ko du fa ne moo tax bala ngaa teg nit dof seeta la mu jëf ba weesu ko ma wax ni rambaaj ñett a koy sos jigéen ju bari jëkkër te kenn deewu ca kër gu mu tàbbi rambaaj la fa taalibe bu am sëriñ yu bari te sëriñ yooye kenn deewu ca daara jum dugg yàqu na baadoolo bu ànd ak buur yi bari te buur ya kenn deewu ca pays bu mu dugg tas na rambaaj ju politique am toj ak banque mu ñu jekku ak dof bu tane ñooyam na ñuy xoolee dof du wi rab yaay jël koose loo faj dof bàyyi ci na muy xoolee dof piir nag ñett lay dunde desu ginaar desu xaj ak doon perdi cib sën waaye dof du waccu ndax xel la amul teem xelay teey moo tax dof du waccu may wax ni olof dani bu lëg lekkee aloom na ko gërëm a coy ma ni kooko sabab baa ca jaare waaye du dëgg ndax coy ba mu bàyyi koo ca lëm ma fop sàlli war ko doomu aloom doom ba barastiku daanu fa suuf lëg yam co for ko lekk pexem coy daa jubul kon bu lëg lekkee aloom na ko gërëm a yàlla moom mi jëmbat aloom kon sabab baa ca jaari ñu waxit ni dinaa dégg doomu aadama yi ñu ni géwal bu ree peccib xare lu mu jiin xeeb ko waaye tontu laa ngi nii géerit bu ree peccib xare lu ko géwalee jiin mu xeeb ko olof dani ku yàgg ci teen di baag fekk la fi wante bu fekkee da nga yàgg ci teen te kuléeram jox la baag nga taxañ baag ba sànni ca biir teen ba ñi am fayda téye seen baag kon may wax ni kilifa ak aada gu ne juróom-benn ngi lay xeex soo ko xamee ak soo ko xamul juróom-benn ngi lay xeex noonu bu dul dàcc ci ay pexeem ak ci da def ji te jikkoom baaxul ak borom wërsëg bu soxor ak borom xam-xam bu gëmul yàlla ak ci noppi te doful ak ci mer di denc kilifa ak aada gu ne juróom-benn yooyu ngi lay xeex soo ko xamee ak soo ko xamul wante juróom-benn yooyu buñ la songee te fekkul ak juróom buñ la songee daan la waaye juróom ngay am buñ la songee duñ la mën a dara da nga leen dépp wërsëg ëpp leen i pexe ëpp leenu muñ di def lu mënta faj te di ko teg ci yoon loolu la kilifa yi def kilifa yi itam dañ ni gone yi amuñu kilifa ma ni buñ duggagul ci giraawaal yi waaye ku dugg ci giraawaal yi am kilifa ndax kilifa daañ ko doye yet kilifa bu jàmm amee du ko yëg kilifa bu pexe jeexee ñeen ko seetil ak bokk nag bokki kese buñ leen yabee jubboowul bokk gu yàqu dañ caa dugal ku ca bokkul bokki kese duñ yàq seenu bokk kon may wax ni gaynde ga juddoo waalo ak gaynde ga juddoo ñokolo koo baa ñëppi gaynde lan nun ñu di taalibe ñoo war a xam ne àll bu ne am na falanceer ku ca yegg yamal bala ñu laa yamale ndax ku ndënd ak tamaak sabar bañ bëggee siiroon dem jëwal waaye calaw bee leen juddoo tabalaay seenu sëriñ moom muy tëggal islaam bala ngaa xam ne danoo dër nag nga dàq ci nag ba mu dañum ñàkk te kenn du ko sikkil déggu bopp da koo doon booronoo guy nag seenoom tàgg ca kaw bu la cëg dig jamee da lay bett ndax danga ko dul foog ku sàcc mbaamum jëwal jaay koy law be mbaam ma feeñ war ngaa séentu coow doonte ñaari fan kuy walis ñu lay fay nag bu sa xajib koro riiree am nga loo walis néewum njëkk dëkk boo dem ñunug bu na nga yër ko xorom donga ko man dëkke koren déwén tamit jàmm yàkkamtee ami mool jarut dugg ci njaaxum ba say bokk di la moolu ndax biru jorom bu ci mbedd ay mbiro ko fa bàyyi ndax tabax bi saa yi waxtaan ak maçon bi
ba mu gas fondement bi première mool ba mu ne tegg tural ba mu koy xoosee ma nga naa keneen na yegg ma jot keneen rek waaye yow mi tabax mu mboxatu say wax buntu police boo dem nag di nga ko fekk Aliou Ka buntu gendarmerie boo ko xaar mu fekk la fa bu nee giis boo ko fekk la fa Aliou Ka aw tur la ci nit ñi waaye am na lu mundu xayum gi koo abal séef du ko delloo si laam gi nag koo lebal du la fay yaa gi koo yóbbante mu luubal keef gi nag mooy jur kalaameeg gàcceeg kaso Aliou Ka am gontu nag ku ca war gaynde daanu ci manding dellu si waat sa kër indaala sa gros siggal nga say bëgg waaye xalangal nga say bañ am na picc mu ñox sagal gor soo ko xañ mu muñ la waaye koo ko jox dóot la fàtte gor soo sagal dóot la fàtte waaye koo sàggib saga mu muñ la képp ku ni dëkk bi yaa fi gën a ñeme nga sànn sa xel mii te ba nga juddoo ba tey koo mu saa xeexal da nawet say dàll war ngaa xam ne dañ lay jay grand place boo dem ci dëkk nag ñaari tànk pour soo ñeeneen tëri toogaay ba tax ñu seeti baneen borom kër gu amul baat këram ak borom lal bu màgg ndax ñeent duñ bokk fanaan ci kër oto bu màggat jeeg bu siis xol bu sedd xel mu dal duñ bokk fanaan ci kër oto bu màggat boo ko jëndee weeru jëkk wi dala naan loo am ak lu ma am boole lekk weer wa ca topp mun na loo am lekkal mayit lu ma am lekk wa ca topp mun na lu la dénkan ak loo am ak lu ma am booleel jox ma lekk wa ca topp mun na foo yaakaaran ak foo yaakaar ni boo fa demee amee fa ak loo am ak lu ma am booleel jox ma lekk wa ca topp nag buy fanaan ci kër gi lumière yi lay taal néeg bu ne mu jafal teb lumière ni bee néeg lu ca nen a génn bee néeg lu ca nen a génn ba néeg yëpp daj mu ni gafuñ cëtt bi boo xëyeeg suba nag dangay dajale koñ ba ñu dajaloo ca taatwa ñoo koy bokk puus mu foroxal ba koñ bépp dégg ko mu door a gun a génn juróomi kilomètre am dem ñu bituñum kaaw mi boobaa ma ngay tas kër ga muy xëyee góor ñeenti sikki lam jigéen ñeenti sikki lam ñeenti sikki góor mooy xaste ak dóor ak fiir ba mu ëpp ak ragal njël ñeenti sikki jigéen mooy soxor siis bañ gan bëgg nelaw ba mu ëpp mooy sikkal jigéen moo tax ñett ñi kenn du jëla ndam yafalog màggat faj ku rep suuxat mbopp kenn du jëla ndam yàlla bind na juróom-ñett yoo xam ne yii dañ caa war a yéem yàlla te defuñu ko te juróom-ñett yooyu duñu màggat duñu tukki duñu dee duñu nelaw te ku màgg seen biir nga juddoo muy juróom-ñett yi muy jant bi weer wi asamaan suuf guddi bëccëg géej ak safara duñu màggat duñu ràpp ku ñëw fekk leen fi ku dem bàyyi leen fi jëfe ndigal nag li ko tax a baax ko xoolan ci malaayika xam ko ci ndax julit bu rayee julit te tay ko jaanamaay këram malaaka yaa nga rey julit ci guddeeg bëccëg te kenn du ko topp bàkkaar da koo teg ci ndigalal yàlla kon lu waaye téye mu rëcc say waajur joxu la ko àddina lu fi waaye def rëcc ko lislaam santu la ko may wax ni bu yàlla toogal na kër gum dugg mu fekk fa ñaari caga mu ray benn ba bu rayee ndeela yeesi nañ ma maye réew mi jekk na waaye bu neexoon Abdou Diouf secrétaire des mondes chef de l'État roi d'Afrique maître national kooku bu yëkkateen baatam ni sénégalais musulman chrétien africaine toutes les personnes c'est pas mariage pour femme 10e raison article mariage loi des femmes tous les femmes c'est pas circuler ramasse arrêté à l'amende 6 000 1 an prison attention une fois respecter la loi terminé kon caaga jeex ci àddina barkeb sëñ Madina